الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. matière biñ tëddee tafsiru Qur'an nga xam ne moom mooy firi al Qur'an ba fi maddati tafsiru Qur'an ci matière tafsiru Qur'an yii la mag ñi daan firee tafsiru Jalalayn tafsir biñ tuddee Jalalayn kooku lu tax ñu ne tafsir Jalalayn parce que Jalaluddin as-Suyuti ak Jalaluddin al-Mahalli ñoom ñaar ñoo ko liggéey moo tax tafsir Jalalayn moom lañ gënoon a miin mooy xaasiyatu saawi wa fi maddati alxadis sharif ci wàllu xadis ñoom ñu ngi daan jàng saxiixul buxaari wa saxiixul muslim ñoom lañ daan jàng buxaari muslim wala arbauna xadisan ak téere bi ñu tuddee arbauna xadis lil imam Nawawi nga xam ne imam Nawawi moo ko def wa maddati usulul fiq téere bi ñu doon jàng ci matière bi ñu doon jàng ci wàllu usulul fiq al waraqaat mooy téere bi ñu tuddee waraqaat li abil maali al Juwayni nga xam ni Juwayni moom moo ko liggéey ba maddatu tasawuf téere matière bi ñu doon jàng ci wàllu tasawuf mu alifatul imam al Xasaali mooy imam Xasaali taalif wa kutubu turuq as suufiya ak yeneen téere yoonu suufi yu al mu allaf yi ñi nga xam ñi ko liggéey min xabal suyuux yi sénégal yi ci sénégalais yi nga xam ni Alaaji Maalik kii ñoom seen Umar Fuuti ak ñooñu ba maddatu naxwu matière bi ñu daan jàng ci naxwu dañ ko daan commencé al ajrumiya commencé ko ajruma su jeexee wa mulhatul i'rab ñu teg ci mulhatul i'rab lil Hariri nga xam ne Hariri moo ko def su jeexee wa lamiyatul af'al ñu teg ci lamiyatul af'al li Ibn Malik nga xam ne Ibn Malik moom moo ko def wala muqaddimatul Kokkiyu ak téere bi ñu tuddee muqaddimatul Kokkiyu nga xam ne ki ko defar Sénégal la mooy Mor Xujja Kumba Kokki wala alfiyatu Ibn Malik ak alfiyatu Ibn Malik nga xam ni Malik Ibn Malik moo ko def cosaan nekk Espagne Andalus wala Ihmiraar teg ci nag téere bi ñu tuddee Ihmiraar nga xam ni ki ko liggéey li Muxtaar Ibn Buuna moo def Ihmiraar nga xam ne moom lañ dox léeg-léeg Alfayni bu fi maddatil adab wal bayaan su ñëw ci wàllu littérature ak bayaan ñan ci wàllu luxa ci wàllu langue ci wàllu littérature ñoom Sénégal ñu ngi daan jàng Maqsuratu Ibnu Duraydi ci téere bi ñu tuddee Maqsuratu Ibnu Duraydi daan nañ jàng wal Jawharatul Maknuun li maanaam Maqsuratu Ibnu Duraydi wal Jawharatul Maknuun li Abdurahman al Akhdari al Jazairi moom moo ko def kon Ibnu Duraydi rek la bëgg a wax wa daaliya daan nañ ci teg daaliya ñu ngi ko gën a miin ci Naylul Amaani fii sharhi Tahaani kii ko liggéey mooy abi ali al buusa suñ ci jógee ci wàllu luxa dañ nañ ci teg encore wala mu alaqaat saba nga xam ne li shuara al jahiliya nga xam ne shuara al jahiliya ñoo ko defoon ay Umaru Xays ak ñoom Antar ak ñooñu daan nañ bokk ci liñ doon jàng ci wàllu adab wala burdu li imam Buseyri ak Hamziya ba tey imam Buseyri daan nañ jàng maqamatul Hariri waxee riha fi fanil adab kon yii lañ doon jël ci wàllu littérature wàllu langue wàllu adab bu fi maddati mantiq ci wàllu mantiq ñoom ñu ngi doon jàng matnu sullam téere boobu nga xam ne Abdurahman al Akhdari moo ko def ki defaloon Akhdari yu matnu sullam moom lañ doon jàng ci wàllu mantiq bu fi maddatil arud su fekkee ci wàllu arud la ñu ngi daan jàngale a daairatu shafiya kooku téere maanaam arud bu leeroon la bu baax bu neex waaye wa kitaabul arud wal xaafiya am na beneen téere bu ñu tuddee woon arud wal xaafiya kitaabul arud wal xaafiya kan moo ko def Ali al Xazraji moom itam daan na ko jàng ak ban téere ci wàllu maanaam arud misaanu zahab ki
ki ko def di Ahmad al Hashimi al Masri téere boobu daan na ko jàng Sénégal ci wàllu maanaam arut wa sharhu taalib al ulum al arabi ak benn téere bu ñu tuddee sharhu taalib al ulum al arabi kii kan moo ko defar ku ñuy wax Abdoulaye al Masari daan nañ jàngit al mubayyin lil ashkal ci arut lay wax kan moo ko def ab sénégalais la bu ñu tuddee ma jaxate kala kon yooyu lañ doon jël ci wàllu arut bu fi madda ci tajwidu Qur'an ci wàllu tajwid ni ñuy jàng al Qur'an ñoom ñi ngi doon programme uqudul jimaan nga xam ni ki ko defar mooy Burhanuddin Ibrahim ibnu Omar moo ko defar ci wàllu tajwid boobu la Sénégal yi doon jàng wa haasihi yi téere xillatun lu tuut la min kasta ci lu jóge ci lu bëri min marajiihim ci fi ñu doon dellu fii saqaafatihim ci al islamiyati ci fi ñu ajoon seen bopp doon jàng sax culture islamique wa luxatil arabia ak langue arabe wa kana jaww a Sénégal yi boobu nag jawwu Sénégal nekkoon na mu hayya an du luñ préparé li saqaafatil islamia pour culture islamique nga xam ni dañ ko préparé woon ñëpp di jàng alquran ñëpp di jàng kii yaxfasu di mokkal al awlaadu xale ya alquran karim an zahri qalbin ci te duñ ko xool ma bayna sanati sabia min al umr commencé ko ci seen juróom-ñaari at wa rabiata achara ba ci fukki at ak ñeent ñoom mokkal alquran feeti daarabu di jamante alkibaaru mag ñi al amsaala wal ahaaji ay misaala ki ay cax fi naxu wal fiq wala adab su ñëwee ci naxu wala fiq wala adab dañuy caxante wane suut ba ci jigéen ñi sax fi xifsil quran dañ daan mokkal al quran wal masail al fiqiya ak ay masalay fiq xataa kawnihinna ba ci suñ nekkoon taaxinaatil du xubub di soq wala ñuy wol di dëbb dugub ya waxoon na ñoom yata jaana dañuy kàndang al roxa ca gënn ya di ko booleeg ay cax ak ci jàng alquran kon ñu am foofu incha allah ba benn ñoom Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.